bismillah. suñu bindub tey ñu ngi tàmbalee ci faslun fit taxaarati. dog bi weesu ñu ngi doon jàng dog boo xam ne dafa aju ci julli. ki bañ a julli ñu andi woon la ñoom ñaar ñépp. ki bañ a julli ngir weddi ko lay ab ateem ak ki bañ a julli ngir sagan rek lan mooy ab ateem. tey jii nag dog bi ñuy jàng day wax lu aju ci laab. ki nga xam ne daa bañ a laab lan mooy ab ateem. ndax xam nga ne julli ak laab moom ñoom ñaar ñoo ànd. su laab amut rek te ngant waralu ko, su boobaa julli du baax. moo tax mu ne inat taxaarata niki laab wajabat war na la day naa fanun ngërum imam malik jikkaran ci tuddug alquran wa sunnatan ak tuddug sunna mooy tuddug addis rek wa ijmaan ak dajeeg fóor ye sabat gog sax na. nee na laab moom lu war la ci alquran lu war la ci sunna. boroom xam-xam yéppit maase nañu ci ne laab lu war la. taarikuha aji bayeem bi xayri udrin ci lu dul ngant xoqilaa lool xelu nañu ko mooy xel nangu na ko. yoqutalu dees na ko rey xaddan reyub geten doona kufrin walif reyug yeefar faxqilan na nga xellu. idis salaatu niki julli laa tatimu du met abadan bu faw ilaa biha ndare ci moom laab. wujubuha ak waram moom laab badaa feeñ na xatxan ci lu dogu. waaw nee na ki nga xam ne dafa bañ a laab te amut benn ngant boo xam ne xel nangu na ko, kooku dañ koy rey. waaye jàppar ne ki bañ a laab moom ba tey ñaari xaaj la moo ki bañ a julli rek ñoo yem. mel ni ki bañ a laab ngir ne laab bokkul ci diine, kooku moo kanoon julli bokkul ci diine wala mën a julli warut, ñoom ñoo yem rek. dañ koy tuubloo 3 fan, su tuubee ñu bàyyi ko, su tuubut ñu rey ko reyub ku murtat, dañu koy jàppe ab yeefar. su boobaa nag buñ ko reyee duñ ko defal leen lu ñuy defal jullit, duñ ko sang duñ ko julee, duñ ko rob fa jullit ña, ndax ab yeefar lañu ko jàppe. bu dee ki nga xam nag dafa bañ a laab waaye tayal rek a tax muy bañ a laab, waaye sax nangu na ne laab moom lu war la, diine ko digle, kooku itam moo ka bañ na julli ngir tayal ñoo bokk atte rek. dañuy xaar ba waxtu wi jot ba muxtaar mi jeex ba dara ja des tuuti, nga xam ne bu laaboon ba tamlee julli daanaka ab raka bu mat sax du ko ci mën a am. su boobaa su nangoo laab nangoo julli ñu bay ko, su nanguwuda laab nanguwuda julli nag ñu rey ko. moom mi nag bu ñu ko reyee duñu ko jàppe sax ab yeefar, dañu koy jàppe rek jullit bu saggan. moo tax mu ne kon kooku reyub géttan lañu koy rey, nga xam ne bu ñu ko reyee lépp lu ñuy defal jullit rek dinañ ko defal. dinañ ko sang dinañ ko jullee, danañ ko rob ci jullit ña, te it ab bamelam danañu koy jégénal. xanaa la mu waxoon ca kay julli rek muy boobaa nit ñu baax ña mën nañu koo bañ a teewe, mën nañoo yebal ñu yem rek ñu suturaal ko noonu ngir mu mën a doon aw jaj ci keneen ku meloon ni moom. waaw ndax laab daanaka daa foor lool, ndax julli li muy foor su àndut ak laab rek du baax. kon nag laab mën da ñàkk, moo tax mu ne isi salaatu la tatimmu abada ila biha. julli moom du mën a met mukk ndara du daa ànd ak laab. moo tax mu ne wujubuha qadin jala wujubuha qatxan bada. kon warug laab moom lu feeñ la, lu doggu la itam. laab nag dafa nekk ñaari xaaj, dafa am lu ñuy wax taxaaratul xadas ak taxaaratul xabas. xaaj bu njëkk bi muy taxaaratul xadas mooy bu la jàpp waree nga jàpp, bu la sangu waree nga sangu. boo amee ngant nag bu mënoo jàpp mënoo sangu, su boobaa nga tiim. loolu mooy taxaaratul xadas. lii waral sangu ak lii waral njàpp yeneen teere yi dinañu ko jàngale incha allah. taxaaratu laabu ñaar gi nag mooy li ñuy wax taxaaratul xabas, mooy nga fexe ba sobe bañ laa taq, bañ a taq ci saw yaram, bañ a taq ci say yére, bañ a taq ci béréb bi ngay julee. loolu mooy laabu ñaar gi mooy taxaaratul xabas.
kon nag xame lan mooy sobe ak lan moo doonut sobe ngir nga mën koo moytu booy julli kon dina ci baax. sobe yi nag bari na lool yu doon sobe waaye xëj na yi gën a jege nit ki rek mën nañu koo andi fii leeral ko nga xam ne buy julli dana ko moytu bu fexe du ko taq ci yéreem du ko taq ci yaramam béréb ba muy jullee itam mu fexe mu bañ caa taq. bokk na ci sob yooyu sobe yi nga xam ne day gën ci doom aadama bi mel ni ay tuur ndox wala ay dem duus yooyu yépp sobe la moo xam yooyu ndaw la moo xam yooyu gone. boo gisee ma ne moo xam yooyu ndaw la moo xam yooyu gone xëj na bu dee yeneen ngër yi ñu ngi wax naan yooyu gone mën nañ cee wis ndox rek waaye bu dee ngërëm imam Malik nag tuur ndoxi gone itam dañ koo jàppe sobe. am na nag ak yombal guñ ci maye ci jigéen ji nga xam ne dafa forlu lool di moytu sobe bu baax a baax a baax ci doomam ji ndaw ji mu yor la cay rek te mën da ñàkk loola moom des na ko jéggal. terewul nag taamu nañ ci jigéen ji nampal mu am yéreb jullikaay boo xam ne saa bu julli jotee rek mu sol ko julli bu paree sumi teg fale ngir mu bañ a am sobe. terewul nag bu forloo dëgg-dëggi forlu yay recce ci doomam ci ay sobe di ko tax des na ko jégal. ki sagan daal nga xam ne moom jéemu da moytu dara ci sobey doomam kooku moom lañu ko dul jégal waaye di ñu gën a taamu rek mooy nga am ni yére booy jullee rek. waaw kon yi gën ci buntu suuf muy tuur ndox muy dem du sobe la. li ñuy wax mas yu ak wad yu ak mani yu ba tey ñett lañu yi gën ci buntub kanam yooyu itam sobe la. mani yu mooy li nga xam ne jaxasook góor ak jigéen moo koy waral wala xëj na lu mel ni gent yu mel noonu loolu mooy mani yu. mas yu nag mooy ndox mi nga xam ne xëj na xool bu yàgg diggante góor ak jigéen wala xalaat ci xalaat yu yàgg mën na koo genne loolu itam sobe la. waaw bu ko defee yi nga xam ne ba tey day génn ci bayma yi mel ni dem duus ak tuur ndox yooyu dañuy seet bu fekkee bayma la boo xam ne bayma la bu araama lekk mel ni yu mel ni fas yeeg mbaam xox yooyu nga xam ne kenn sañu koo lekk yooyu itam yay gën ci ñoom sobe la moo xam seeni tuur ndox la moo xam seeni dem duus. waaw bu dee yi nga xam nag dagan nañoo lekk mel ni xar yeeg nag yeeg béy yeeg yooyu bu fekkee duñu lekk sobe nga xam ne yow danga leen a yeew rek ñuy lekk ñax ak ngooñ ak yu mel noonu kon lay gën ca ñoom du sobe mel ni seeni dem duus ak seeni tuur ndox doon sobe. fii mu ne get gi nga yeew say xar wala say béy wala say nag su fekkee ñoom duñu dund sobe sañ ngaa ñëw jullee fi noonu rek te doo laal dara ci kaw. bu fekkoon seenam saw de laa taq itam wala seeni dem duus taq la su boobaa bu la neexee bañ koo mën nga koo bañ a raxas. gis nga sax mag ñi bu njëkk daanañu fajoo mbeengur mooy bu xar mi tuur ndox ñu fab tuur ndox yi daal koy dekk di ko jox gune ñu koy naan noonu te boobaa du doon sobe bu la taq itam jar da raxas. mu des nag bu fekkoon dañuy lekk sobe mel ni jur gi dañ ko muy taxawaalu di lekk sobe mel ni ginaar nga xam ne moom fu mu fekk sobe lekk ko kon ginaar gi moom liy gëne ci moom dañ koy jàppe sobe donte gisoo ko mu lekk sobe sax waaye xam nañu ne ginaar moom boo ko wëccee muy wendeelu rek day baaxoo lekk sobe kon liy gëne ci moom rek dañ koy jàppe sobe. bu fekkoon nag ginaar goo xam ne dañ koo udd di ko defal pepp ak lu muy naan mu wóor la ne lekkul sobe kon lay génn ci moom dootul doon sobe. bu tey lu mel ni deret moom it sobe la moo xam deret ji daa génne ci yow taq la wala mu doon am xar mu ñuy rendi wala ñu jam ko deret ji sotteku ci moom deret jooju sobe la mooy li ñuy wax damul masfoox. am na deret ju laab nag mooy tey jii bu ñu reyoon xar mi bu pare ba deret ji sotteku ba pare bu ñu koy fees deret ji nekk ci biir yaram wi waaw deret jooju du sobe. mel ni yow soxna si tey boo doon dag ndawal gi deret ji lay taq deret jooju du sobe nga xam ndawal gi boo ko dagoon tey sañ nga koo togg noonu te doo ko raxas ndax deret jooja doon sobe kon sañ nañu koo lekk. bu dee deret ji sotteku bu ñu koy rendi nag wala bu ñu jamono jam deret ji sotteku deret jooju mooy sobe kon ñu xam ne deret dafa am ju doon sobe ak ju doonut sobe waaw ji nekk ci biir yaram wi moo doonut sobe bu ñu ko reyee ba pare bu dee bu ñu ko reyee nag ji tuuru jooju moom sobe la bu ñu ko jamono itam ji sotteku noonu jooju itam sobe la.
ba tey lu mel ni det wala deret ci wanjar lu mu ci mën di doon itam sobe la. waaw telewut nag nit ki bu amoon ab taab ñu bon ko bu ñu ko bonee ba pare ba fomp ko xam nga mën nañu koo fam tudutee am lu cay seeb kon loola cay seeb bu bariwut des na ko jéggal. deret itam bu bariwut des na ko jégle mooy bu fekkee bariwut bu ab derem wala mu toll ni ab derem su boobaa des na ko jégle su ko oppee nag su boobaa ñu war koo dindi. bu dee taab bi it noonu bu fekkee dañ koo bon te bosoo ko loolu ciy seebe ndànk-ndànk donte det sobe la loolu mën na koo jégle boo ko bosee nag ba mu sote ko bu baax kon su boobaa day laaj nga raxas ko. yii mandili itam bu fekkee dafa doon ndox bu boobaa sobe lay doon mel ni sàngaraak yooyu. bu fekkee nag luy mandili la te doonut ndox mel ni dafa doon lu dëgër doon jamaat mel ni mu doon ay doom wala mu doon am ñax wala mu doon ay bant doonte day mandali itam doonut sobe. waaw bu doon ndox mi nag mel ni sangaraak yooyu am ñol yooyu moom sobe lay doon. bu ko defee lépp loo xam ne itam med la doonte lu daganoon laalek waaye med la rek dee na noonu te kenn randiwu ko su boobaa sobe lay doon moo xam lu dagane rek la moo xam lu araama lekk ba mu des nag doomu aadama moom suñu borom da ko warmaal bu am nañu wax ne bu faatu woon itam su boobaa bu tee mu doon ku laab bu dee lu doomu aadama nag mel ni jur gi moo xam gu dagan rek la wala gu araama lekk moom su xasee faatu rek sobe la te lépp lu gent ci moom it sobe la donte ay ñende xiitam la wala ay baqtaam wala ay rongoñam wala sax mu doon ginaar goo xam ne daa dee ba pare ab nen soog a gene ci moom su boobaa loola sobe lay doon. bu doon ba ñuy dund nag su boobaa doonaguñu woon sobe waaye ba ñu deexee la ñuy soog a doon sobe. yooyu daal kon mel na ni mooy sobe yi gën a jege nit ki nga xam ne bu ko mënee bu koy moytu rek xëj na yeneen yi ci des li muy dajeek moom du bari terewul nag xëj na bu ñu demee ci yeneen téere yi ci kanam dana andiwaat yeneen sobe yi ba ñu mën a xame mboolem sobe yépp waaye yii ñu andi fii daal mel na ni mooy yi gën a jege nit ki. ñu ngi jéglu bu baax ci guddaay bi ak it li ci desee leer lépp lu ci jub nu ngi koy sant yàlla lépp lu ci deng nu ngi koy jéglu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.